léegi nag sama gars mi ngi nii nag maa ngi ci kaw kiiwu ngor bi lamp ngor bi soir bi gis ngeen ne immeuble ma jëmbal jaan ngeen jàkkaarlu nii immeuble Bassirou Gueye bi ñu gis ngeen mu leen nañ ci yéen immeuble Bassirou Gueye 14 la 14 plus R plus 14 la kii R plus 17 ma jëmbal jaan lii moo tax ñu bëgg rey Ousmane Sonko gis nga lii xoola gis ngeen fii ma jëmbal jaan bi nii nii xoola ba nii yëpp ñoom ñoo ko xoola xoola gis nga ñoom ñëpp ñoo mënu xoola école bi école bi gis nga Mbaye Gueye moo ko tànkoon après dañ ko nuyee ay naar lañ ko nuyee Mbaye Gueye moo ko moom Mbaye Gueye ONG non Mbaye kii moo ko moom tay Boussard moom moom fii tay Boussard xoola terrain tay Boussard bi xool leen te doon liggéey impair mais xool leen tay Boussard moom moom ñu yëpp gis ngeen tay Boussard terrain bi ngeen ni seen lépp moo ko moom gis ngeen tay Boussard gis ngeen xàll ba ca bub ba bub gis ngeen ko nii xoola lii yëpp dañ ko fi réservé woon lii yëpp noonu réservé jëlaatee xoola pour bu jëlaatee nguur lii yëpp dañ ko fi réservé terre bi yëpp dañ ko fi réservé woon pour bu jëlaatee nguur tabax ñii bu ñu jëlal nguur gi xam nga nu ñuy def ku wax ñu woo la rendi la xoola gis ngeen gis ngeen lii yëpp dañ ko réservé woon pour bu jëlaatee nguur non moo tax ma leen ñu gëm a extrasé Macky Sall extrasé suñu borom laa gëm parce que am xool leen xool leen oto yi nañu def 3000 ku bëgg ñeeg ñu indiwaat la ba fii 3000 waay sam ba pare ñu jox am naar ci kaw mu def ko xool di jaay fangaraak gis ngeen immeuble bi gis ngeen immeuble bi ñëpp immeuble bi ubbeel nguuru Macky Sall lañu xool léegi nag fii nag mooy foyer ngor bi ñu jox fi naar gis ngeen fii lañ jox benn naar mu def fi foyer gis ngeen foyer naar danañ ko jox li ñu jox ko Sénégalais mu def restaurant sax mais naar